السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey dañuy ñëw rekk ci benn jëmm gu am solo ci sunu gox gii di Ngoundiane muy Abdoulaye Tine dëkk Samel waaye nekk la nga xam ne mooy jàngalekat waaye nekku koo xam ne kilifa diine la ci fii ñu nekk ci gox gi ñu nekk muy koo xam ne nag la ñuy wax ci moom du bari ndaxte xamuñu ci moom lu bari waaye soo xoole Abdoulaye Tine nekk koo xam ne di ab jàngalekatu alquran waaye di liggéey fii nga xam ne mooy ci rajo bi dafay def émission Ngoundiane FM waaye nekk koo xam ne ku ñu naw la ci bëggam gu mu bëgg diine waaye bëgg googu feeñal ko fu ne ba tax moom sax mu dem ba am daara ci goxam dem ba yàlla dogal ci farloom waaye ci la nga xam ne yaatoom bu ñépp xam ko ci ak bëgg-bëggam mu war a ubbi benn école boo xam ne ca Samel nga xam ne école bi ngeen di gis nii mu war kaa ubbi le 25 décembre 2021 waaye nag ñu naw ko lool ci liggéey ko rafet gu muy liggéeyal lislaam ndaxte soo demee ca Ngoundiane FM Abdoulaye Tine daan dafa def tafsirul Qur'an wallahi alazim ak waxtaan ñu mu daan def ci waxtaanu suba si ci moom lañ jàng woon ni unzur lil qawli laa li qaa'ili wal haqqu maqbulun walaw min jaahili ci moom lañ ko jàng woon mu ñu ko daan jàngal waaye nekk lu am solo mbokk yi ci ne kay wax bul xool ca kay wax waaye xoolal ca la muy wax loolu rekk am solo muy ku ñu naw nag di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàlla yàggal ko fi ba yéene ku mu am lislaam ca gox boobu yàlla defal ko ko waaye defal ko ko ci réew mi yépp fu mu bëgg àgg rekk moo ko xam yàlla ko yàlla defal incha allahu rabbi ñu ko koy ñaanal sunu boroom